asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag ñu dellu fàttaliku bis bu tedd bi nga xamante ni mooy dëju Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine ca kàddoom yu rafet ya toog ak doomam ju tedd jooju Seydi Mouhamadinil Moustapha ci responsable moral mbokk yi tabarakallahu ñu ñëpp nañu ànd ñaanal njabootu Seydil Hadji Malick Sy yàlla leen yàlla defal jàmm ci barke yonent bi mbokk yi mi ngi noonu ñu ñëpp nañu ànd déglu Serigne Abdoul Aziz Al Amine kàddu yu rafet yi mu wax dafa mel ni tey la. yéen politiciens yi itam ngeen commencé ko te bañ koo def nag politique gu sànnente baat te li ma gis muy ñëw suñu ko arrêté wul adduna bi yépp ci guerre civile la jëm loolu moom amuñu ci benn xilaaf te bu boobaa kenn dootu ko tal dootoo tal parti dootoo tal pouvoir kenn ku ne kalay jam mu ngi taxaw ci sa wet loolu nag balaa ñu caa àgg ñu wax leen ko sinon ci lañu jëm de moo dal suñu mbokki arab yi mu ngi ñëw ba ci suñu mbokki européens yi malgré seen civilisation yaak seen xam-xam yaak seen culture yaak seen ndono yi rëy yaak tey ñoom ñépp ñu ngi mel ni ay rab dëbbante rek ne séparé wu épargné wuñu kenn xale yi sax ñu ngi ci biir loolu nag ñun Sénégal gii li seen mbubb di woyof woyof suñu àndee mën nañoo dàkku loolu ba mu jeex te bu boobaa ndamul Sénégal lay doon bu rëy a rëy su ko defee kon nag ngeen baal nu ak sant nañ képp